لا إله إلا الله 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 الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم yàlla na ci xolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sedd yàlla na ci yàlla kontaan lii ñuy def nii defuñu ko ngir leneen lu dul jéem a nekk ay jullit parce que dafa am loo xam ne dafa war nit ki nga xam ne mi ngi wax ni bokk na ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jullit soo koy woote na nga góorgóorlu ba na mat la andi nit ki ñu naan jullit la lu njëkk la ci biir xolam muy togg di togg di togg di togg di togg ba mu dem ba mënatu koo téye gémminam wax ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni boo toogee ci jotaay te ñu yaakaare la waxal bu la wóoree itam ni ko boo toogee ci jotaay boo waxee danañ la déglu waxal waaye sooy waxal lu am njëriñ sooy waxal loo xam ne génnul laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne wareefu jullit mooy lan ginnaaw dugg na ci biir diine lislaam mu ne benn julli waxtu yu juróom waxtoom te julli waxtu yu juróom waxtoom doomu aadama bi war naa góorgóorlu ba nekk ci condition yi nga xam ne heure bu julli jotee mu war a mën a dugg ci sàppe yi kàbbar julli ànd ak ñi nga xam ne ñi nga doon julli su dee loolu itam amut mu war a mën a lal kon sijaada taxaw julli yan condition mooy may doomu aadama bi mu mën a def loolu benn mooy mi ngi ànd ak jàpp fu mu toll parce que julli mën na laa fekk fu ne mën na laa fekk ci mbedd bi mën na laa fekk ci digg terrain bi mën na laa fekk ci place liggéeyukaay mën na laa fekk ci place boo xam ne xëy na ndox amu fa waaye su dee fekk na amoon nga jàpp ba noppi kon loolu yëpp bu boobaa dootul nekk ci coono ci yow muy beneen bi képp koo xam ne yaa ngi wax ni jullit nga war ngaa góorgóorlu foo toll nga sol lu jot te nga sol lu yiw ñu bañ toujours di xaar ba waxtu julli jot ñuy wut yére bu ñu sol pourquoi parce que lañ sol mënut a jullit fu mu toll mi ngi sol lu jot mi ngi sol lu yiw te mi ngi ànd ak jàpp ñu ne ko ginnaaw loolu mu ne nga fonk sa ndey nga bëgg sa ndey nga liggéeyal sa ndey ba ñaq ba xolam sedd ci yow dañ jàpp ni sëriñ si mooy yóbbu àjjana déedéet sëriñ bu ne la gàddul naa la àjjana seen diggante am na lu des parce que sa àjjana mi ngi ci sa tànku ndey yàlla lu mu wax du dañ yàlla moo wax ni waat naa man yàlla képp koo xam ne liggéeyal nga sa ndey ci bëgg ko ci fonk ko ba xolam sedd ci yow te ngay wuyoo laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa titre foncier àjjana taxaw na ba pare sa rafetaayu kër nag mi ngi dépendre ci sa rafetaayu jëf ku joxe dépense xam ne yore kër metti na képp koo xam ne yaa ngi dimbali sa baay di ko jàppale te nga lal sa lépp ci kaw ragal yàlla yàlla nee na danaa la sàng sutura àdduna ak àllaaxira sëriñ mooy ki nga xam ne bis bu nekk mi ngi lay fàttali lii te boo ñëwee ba ci moom di nga ko ci fekk ñu ne ak lan jullit mooy ki nga xam ne jikkoom rafet na boroom jikko ju rafet mooy kan te seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko jullit du fen jullit du fen jullit du fen jullit du góor jigéen jullit du njaaloo jullit du saaga jullit du dal ci kaw nit parce que moo ko ëpp doole jullit c'est quelqu'un d'intègre kon nañu delloo si waat sunu xel ci lii
am na juróom-ñaari caractéristiques yoo xam ne soo ko xoolee ci nit suñ ne jullit la te fekkoo ko ci kon xam leen ni diineem am na lu mu manqué mooy lan vérité sincérité intégrité honnêteté franchise loyauté ak compassion da ngay xool nit yërëm ko waaye soo koy yërëm da nga koy yërëm te yàlla tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo jottali waxu yàlla te suñ borom dafa wax ni seen diggante na ngeen ko lal ci kaw ragal yàlla te na ngeen waxante dëgg ba léegi tuddul tur tuddul sant parce que lii war na képp koo xam ne nee nga jullit nga waaye nee na dafa am loo xam ne metti na ma ñu ne ko la mu ne mujjum jamono sama njaboot wala boog ñoo xam ne ñu ngi wax ni bokk nañ ci sama njaboot danañ daganal njaaloo danañ daganal fen te bokk na ci li nga xam ne day yàq alal day yàq nit day yàq wërsëg day yàq dëkk day yàq kër yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu xoolaat suñu bopp te nañu góorgóorlu ñu nekk ay jullit jullit du xawi sutura nit jullit du saaga waxuma la sax mbokk jullitam waaye jullit ci bopp du nit ci boppam jullit du dal ci kaw nit parce que moo ko ëpp doole jullit day suturaal doomu aadama parce que diine lislaam diine sutura la kon la nga fanaanoog sa jëkkër tey di ko nettali ci biti ana sutura ba la nga togg sa biir kër nga di ko nettali ci biti ana sutura ba kon nañu xoolaate réseaux sociaux yi bu ñu yaakaaree ni la ñuy publier noonu la déedéet yaa ngi xawwi sa suturay kër parce que lañ fa togg yoonu kenn nekku ci boo amee nga defar kon boo lekkee som bi pourquoi doo wane ni tey ñaar maa ñàkk som bi doo nga laa fi def non ça ne se fait pas nit day am sutura nit day am kersa kersa su xasee ba jeex rusukaay su xasee ba jeex kon musiba am na kon nañu xoolaat suñu bopp ci li ñuy sol nañu xoolaat suñu bopp ci sol lu jot nañu xoolaat suñu bopp ci sol lu yiw nañu xoolaat suñu bopp ci di ànd ak jàpp fu ñu toll nañu xoolaat suñu bopp ci wax dëgg nañu xoolaat suñu bopp ci wax di julli waxtu yu juróom waxtoom parce que loolu mooy dëgg kon yàlla nañu yàlla mottalil suñu diine laa yuminu ahadukum nit ñi nañ ko jàng ba mu mat parce que dañ ne la sa diine du mat lu dul sa bëgg-bëgg méngoo ak li nga xam ne loolu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi kon boo xoolee alalu nit ki nga bëgg ko ba mu jaral la yenn yi seetaatal sa bopp parce que sa diine des na soo xoolee li nit ki am soo ko bëggee demal nga liggéeyi ko jigéen ji lay romb nga di ko xool ba di am ci moom ay appréhension loolu du rafet parce que du xalaat bu rafet soo bëggee jabar demal nga takki soo amulee demal nga wuti la lay may nga takk ko waaye bu ñu dugg ci li nga xam ne bu ëllëgee dana la yàqal dana ko yàqal te dana andi bokk na ci li nga xam ne mi ngi andi ci kaw suuf musiba ak balaa lii mooy wareefu jullit kon ni nañ ci góorgóorlu jullit nañ fekk ci moom caractéristique yii vérité sincérité honnêteté franchise intégrité compassion ak loyauté jullit gor la jullit gor la bu ñu nee diw gor la kon suñ ko gisee muy julli bu mu bett kenn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñett yi bu yóbboo ngeen bàyyi ci xel dee doy na misaal képp koo xam ne yaa ngi toog nit dee nga jàkkaarloo ak moom tiitoo jaaxlewuloo xoolaatoo sa bopp ku moytul nit sànk nga kon yàlla nañ ci yàlla musal nit ñaa ngi daw di wuti ba mu jaral leen lu ne waaye lu ñuy def nañ ko teg ci kaw yoon jikko ju rafet doy na wërsëg yàlla nañ yàlla may jikko ju rafet ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéey jaamu yàlla doy na liggéey kon yàlla nañ yàlla xiir ci jaamu yàlla bu set li nit ñi xamul mooy tey nga yëkkati 1 million may sa yaay 1 million boobu bu dee 1 million fen ci kaw fen nga ko amee ci kaw njaaloo nga ko amee ci kaw góor jigéen nga ko amee ci kaw nax nit nga ko amee boo yaakaaree ni 1 million boobu di nga ci am lu baax ak lu sa yaay kontaan doo ci jëlee dara lu tax parce que fa mu jóge daganut kon nañu wut alal bu lew nañu wut alal bu dagan te bu boobaa sañ nañ cee teral suñu njaboot sañ nañ cee teral suñu waa kër lii moo andi feebar yu bëri bokk ci li ko andi yàlla nañ ci yàlla musal kon lu ñuy wut na lew lu ñuy wut na dagan suñ bëggee mu am barke yàlla nañ yàlla doole taxaw lii mooy wareefu jullit kon nañu góorgóorlu bu buñ ko mës a wàcc aywa ñu àggale jukki